Oui, allô. allo waaw. waaw. ça va bien. Thierno Mbada. Thierno Mbada mooy lan. yow la kan. man la dof bi. ah yow la dof bi. ki la fekk ba sa gaale ngay wax ay waxi xar ak yëpp man dama garaaw de. non yow ko paase nga garaaw. yow bi ngay dem di tuus beeg lépp. ah non yow non jaaxal nga ma. ma jaaxal carrément man dëmm laa wala xamoo loolu. yow romb nga dëmm yow koy romb nga dëmm. waaw. yow koy nooxoor. xam nga ni ñu koy waxee moom bi ngay jëlaat satale bi dem lépp maa ngi lay gis man dama garaaw. non yéeme nga man dama ma jaaxal. bi ngay wax waxi xar yi yëpp maa ngi sa wet toog. comme ni ngay wax gars yi xar yi ñu doon jaay jàmm laa yëpp maa ngi lay. est-ce que nit nga est-ce que nit nga. du ma nit. ah nit de. non moo ma jaaxal. man kay lu mel ni maa ngi soog yow koy romb nga dóor. non ñun booy dañu garaaw. non yow koy qualifié nga. waaye nag daañu la mën a jàppale. qualifié nga yow laa mujj ah. non ni nga def tey jii moom jaaxal na ma lool. non loolu ñun yàgg nañ ko def. yow laa mujj a dóoral sax. bu ma dóoral ñëpp ci àdduna bu ma dóoral la ngay dof xam nga dof. non yaakaar naa ne ku mel ne amul ndar. waaw mais xaalis bi amul fi li nga mooy fay matu sax boobu ay 60 000 xaw ma. waaw mais ren laa ci wàññi. man na reer da nga ci mën a wut caaga boo dóor tamit loolu kay garaaw. nga ni. man na reer da nga ci wut caaga boo dóor loolu. waaye man ma yor ay 2 millions man ma yor xaalis bu wutul jeex man. waaw yow kay porom nga kay sàccu manque moom xam naa loolu. man may professionnel man may. professionnel dëgg moom non champion. carte d'identité yi kay ñoo ma jaaxal carte d'identité yi may def ba nga jot. man kay moom loolu moo ma jaaxal na carte d'identité moom laa soxla. ak kii waa piis kii. bëgguma ko sànni quoi bëgguma ko sori naa de maa ngi nii dugg ngumba ngeewul ngumba. chet te carte d'identité mooy sama problème. waaw doo man waaw mais loolu moo ma jaaxal nag carte d'identité parce que maa ngi nii léegi ma dugg ngumba ngeewul. waaw loolu mooy problème man carte d'identité dong nga mooy sonn moo ko amoon rek man. waaw sa carte yeeg sa yenn affaire yi. waaw man carte d'identité yi rek man kii weef yëpp garaaw. man boo jéemee ci man boo defee ci man tamit da ngay xaar parce que man dama am gàllaaj. non carte d'identité laa wax man carte d'identité rek laa waxuma ay wàllu def sax kay. non dama lay wax rek pour nga xam. man yow la joobale loolu koltu gàllaaj moo koy joob. non yow daal ñu koy joobee. romb na gàllaaj loolu koy romb na gàllaaj man ki jaaxal na. waaw man dañ lay gis ni man bi ngay dem sawe bi li tax nga génn sa néeg boobu noonu di waaxu yëpp di dem yëpp. man maa ngi lay gis loolu man maa koy def quoi. léegi xam naa ne boo duggee ci kër gi. léegi carte d'identité man boo mën a sànni Kébémer ba waaw dugg ci kër gi yaa ngi sol xaftaan yaa ngi yor sa marchandise sa lépp. waaw dama la topp gis naa la bu yàgg. waaw dama la bëggee dóoral heure bii laa lay dóoral. waaw dóor bu rafet. léegi man carte d'identité boo mën a sànni Kébémer tey sax man mën ko jël man carte d'identité rek moo ma ci jaaxal. fan laa koy sànni. waaw boo tax Kébémer nga sànni ma ko foofu rek pour nit mën ko for sax. dama am fi di ñëw foofu man instant yi Tabaski pire Tabaski lañ toll instant yi damay ting at leneen. non Kébémer laa wax Kébémer boo doon Kébémer yaa ngi gumal yow lu fekk Kébémer ko sànni ma ko fenn carte d'identité laa soxla. kan moo koy jël Kébémer. boo ko sànni nit dana ko for buñ ko déclaré ma mën ko jël man carte d'identité rek moo ma si jaaxal. boo sànni bu nit foree ginnaaw suba damay ñëw Ndar ginnaaw suba laay ñëw Ndar. waaw incha allah boo ñëwee mat sànni ma ko rek boo ñëwee mat sànni ma ko buñ ko paree saa rek yaa ngi may wàññi de yaa ngi may rus non ñi ma xam marché dafa bari moom boo ko sànnee marché dañ ko mën a for buñ ko foree rek man Modou Lo liir ko xooluma ko sax moom la ay liir nii. Modou Lo yaakaar naa Modou Lo moo ci nekk. noo tudd. Modou Lo. Modou Lo. waaw foo dëggee ci Ndar. man jàmm gën laa lu ñëw ñëw fa jàmm gën la. non Touba laa dëkk jàmm gën laa lu ñëw. xaw ma foofu miinu ma foofu man dëkkuma fi de dama fi jaaroon rek di jàll. mais dama lay gis ñun noonu la ñuy def. dama ci wër WhatsApp waa. mais gis naa la yaa ngi def xam naa ne yow da nga jaayi woon. qualité nga yow koy. bi nga ñëwee ba ci kër gi yaa ngi wax ak benn paa bu màggat paa bi dugg ci premier néeg bi xam nga la. waaw daa fekk bu julli bee soog a pare. waaw fekk yow yaa ngi taxaw di wax. waaw ay waxi xar bi jaay dañ ko jàmmalaay xaw ma fuy jàmmalaay affaire jàmmalaay mooy fi géej gi fi ñuy wàcce jën. mais ñun dañu garaaw boo yoroon ay milliards nii lay def. dañ lay wax yàlla musal si yéen kay moom. yow lii dara jëw yaa ngi lépp kon yaa ngi ree. non man carte d'identité dégg ma benn problème. dooram naa fi nit 3 millions heure bi da doon say di dof mais yow comme que yaa ngi ree xam nga ne sa dara dem. weccet la rek. yëngalu ma weccet la rek waaw man carte d'identité rek. su ma xamoon ne kóol yi la sax kóol bi baaxul kóol bi dugg ma. xam naa loolu yow koy kuy dem na ko. sama téléphone may wéy nii iPhone 15 Pro Max laa yor. 15 Pro. te wecc. buy jar 1 million 800 moom laay wéyoo. yéeme na. yéeme na. yéeme na kay. man lu yéeme rek laay def ba mu juddoo ba léegi. waaw yow koy yéeme yow koy moom. mais bul jéem ci man nag boo jéemee ci man da ngay yàqu de dama lay wax rek weccet rek laa la dóoral mais boo jéemee ci man nii da ngay gis résultat de da ngay yàqu de. ba la affaire jéem man soppiwu ma man pièce rek laa soxla. mais carte d'identité lépp da nga ci jot. heure. pièce rek laa soxla. xam nga carte d'identité fan nga koy fekkaat. waaw. sa gàlle. incha allah bu ñëwee jaay fëgg jaay. waaw. dinaa la ko mas a tegal foofu mais du ma la wax ban jour la nag mais ñoom danañu yeewu jox la say pièces. waaw baax na man bu ñëwee rek baax na carte d'identité rek laa soxla. waaw kon baax na jàmm ak xéwal. jërëjëf waaw fii si moom coupé moo tee ma dindi ko léegi pour nga bañ a xam fu ma féete quoi. waaw.
baax na jërëjëf. mais nit ku dal nga nag yow da nga dal da nga rusloo quoi bu ma xamoon lii nga yor ni pour man ay 800000 lay fekk ay 900000 mais bu ma leen ay weccet la ni parce que man li ma yor sama poste rek ëpp na loolu. ah man maa ngi doon waaj a xar bu tabaski sax. mais wóorul quoi. wóorul waaw. tey jii su ma la ko delloo waatoon wala nga gis ma man nga ma indil problème. loolu laay xalaat. loolu la wax nga la dé loolu la. waaw mais bu doon loolu nii su ma leeroon li ma fi ne du ma wallaahi du ma la jege. barke Nabil Moustapha. waaw baax na jërëjëf.